le Cheilh Thiam Ndeuri nekk responsable Pr fii ci Njaareem di ànd ak monsieur le ministre Dame Diop nekk conseiller spécial président nekk chargé de mission ministère de l'emploi et de la formation professionnelle. li nga xam ne moo amoon en 2014 loolu moo amaat mais pur quoi parce que élection yi soo xoolee ne am na war sanction parce que war sanction doo ko accuser kenn. doo wax diw wala diw mais da ngay xool ci bureau de vote yi ak résultats yi ñu am parce que soo demee bureau de vote CMT bureau de vote 14 nga xool ne Moustapha Gueye dafa am 245 Dame Diop am 72 bon Malick Fall am 200 et quelques da ngay gis ne war sanction am na bon voilà parce que su fekkee wateel nañ Malick Fall wateel nañ Moustapha Gueye normal wateel Dame normal loolu Kër Cheikh rek lay am quoi parce que Kër Cheikh li Dame Diop am net la Moustapha Gueye am parce que ñu waa Kër Cheikh ñëpp dañu wote normal parce que ñun amuñu gëm-gëm bu dul li Dame bëgg te Dame li mu bëgg mooy rakkam xaritam Moustapha Gueye ànd ak moom jàll loolu consigne boobu la joxe donc voilà ma jàpp ne consigne boobu Dame joxe ci Kër Cheikh gi mu dëkk joxe ko Diourbel de manière générale fekkoon ñëpp noonu lañ waxoon war sanction du am wala du demee nii mu demee quoi franchement. nit ki soo ko fekkee muy daw benn allée de 220 km/h nga yóbbu ko 60 fekk am na ku ko toppoon di daw 80 km/h kooku su ko xasee jiitu ak 80 km/h bala koy jotati day yàgg daal loolu moo dal Dame ak Malick Fall. su loolu jàllee Dame nag ñafe na li mu war a ñafe def na li mu war a def. ñu def ko ministre mu jël Diourbel dooleel leen mais est-ce que les directeurs liggéey nañ fa ñu nekk parce que directeur bu mënul gagner sa bureau de vote koñ bi nga dëkk man waxuma nga gagner quartier mais directeur bu 4 directeurs ci benn quartier Thierno Kandji kenn mënu cee gagner sa bureau de vote bi nga voté waxuma gagner sax sa koñ loolu bokk na ci li nga xam ne taamuwuñu ko ci nomination bu ñu la nommé dafa am nooy doxee ci sa koñ. cër boo leen di jox nooy ànd ak ñoom looy jëflante ak ñoom bala nga nekk ñu rus koo yàq parce que booy xool sanction yi day xaw a mel ni sax directeurs yi peut-être nañ doxee fii ci Diourbel waa Diourbel da leen di won ne dañ leen di sanctionné parce que comme jàngat nañ ci Macky Sall dàq boo perte kuñ mere dañ lay sanctionné pour Macky dàq la boo perte loolu feeñ na Diourbel mais nag ma jàpp ne président tolluwul ci dàq wala tolluwul ci dàq Dame Diop parce que Dame li mu war a def na ko ci lu leer nañ. jël na ñu war a jël dox na li mu war a def na li mu war a def Diourbel quartier am gagné na ko jiitoo na Malick Fall 1895 voix Kër Cheikh Moustapha Gueye dafa am quartier kër gu mag moo soxnaam Fat Diané gagné wuñ seen bureau de vote waxuma la gagné koñ ba Soumaré Diédhiou directeur PFDG Babou Camara Bressène Abdourahmane Ly dañoo bokk benn quartier ñoom kenn ku gagné sa bureau de vote amul ci ñoom ça veut dire que loolu lu muy jur mooy liggéey bi des na ci seen boor ma jàpp na ñooñu bu ñu liggéeyoon ni Dame liggéeyee def li ñu war a def roy ci Modou Fall le directeur de l'emploi taxawaayam ci Diourbel bu directeur yëpp defoon ni moom du demee nii kon ma jàpp na sanction mënul ñàkk nag man jàpp naa ne mooy rek dafa war a def sanction bu mag a mag a mag mais mu xool ni mu koy defee ak fi mu ko war a defee parce que liggéey bu fekkee rëq-rëq am na sanction mënul ñàkk. kàddu gu mujj gi may wax ne Malick Fall gagné na élection jiiñ na président Macky Sall ne dafa bëgg a taxawal góor jigéen ci Sénégal tey jii président Macky Sall génn na wax na xamoon na nag ne président Macky Sall defut loolu ndax député l'Assemblée la nekk kon da doon jiiñ président Macky Sall da doon sos quoi lu mu sosal président Macky Sall nag tey président génn na njaaram yëpp xam nañ ne ku ci voté woon ngir loolu Malick Fall nax na la parce que ay sos la woon. beneen bi tege mooy ñu ngi koy xaar nag Malick